gis ngeen sama sac bi gis ngeen sac bi kon bu leen ma laaj lu tax ma gëj a def vidéo salaam gars yi xam naa ne gëj ñi gisee mais tey moom ñetti histoire yu doy waar laa ne andi histoire yoo la xamante ni forcément di ngeen tiit pour man lu tax histoire yi gën a ragal ndaxte de un c'est réel maanaam histoire yu am la ndaxte ay abonné ñoom ko racontel te de deux genre histoire yi ñëpp la mën a dal ni mu leen mën a dalee loolu la ma mën a dalee looloo tax man affaire yi gën ma tiita kon boog benn affaire rek laa ndox balaa ñoo commencé bu fekkee da ngeen tiit bu la seetaan vidéo bi ok gars yi pour ma histoire pour nit yoo la xamante ni lépp lu ñu munti def seen aduna livraison la comme sama genre yi nga war a jël benn affaire si boobu koñ bi non allo dañ ma ko livrer tey lay mujj boo leen paree déglu histoire bi ku dund histoire bi nag mu ngi tudd Binta 27 ans la am mu ngi dëkk fii nii si Dakar moom ak jëkkëram ci benn appartement moom nag nee na moom ak jëkkëram yëpp dañuy liggéey wante jour boobu noonu moom moo njëkk a ñëwaat te jëkkër ji dafa xawoon guddee moom nee na bés boobu moo ngi tombé samedi ay boor 21h 22h fekkante ni moo ngi taw bu fort moment yooyu noonu mu tayal a toogu Binta ci la décidé mu commandé lekk ci la duggee si benn application bu mu utiliser tout le temps neen bu mu fa accès fekkante ni plat yi nekk si menu bi bëri wuñu mu hésité si diggante suppu kànja ak yaas déglu leen ma bu baax Binta bu mu doon hésité si diggante suppu kànja ak yaas suppu kànja bi la jël genre suppu kànja la jël kànja bu ñuy def supp genre man nit lan la mën a lekkee loolu sax bref Binta commandé na suppu kànjam ci biir application bi ki ne ko livreur baa ngi ñëw d'ici 30 minutes Binta loolu la jógee mu daw mu ne xaar mu jéem xëppoo balaa livreur bi di agsi 22h40 jot na Binta pare na xëppoo def na lu muy def yëpp ba heure yi livreur bi agsiwul tardé nag doole ba si yàgg rek ci la dégg ñu fëgg buntu bi du comme genre fëgg yu ndaw de mais ñetti coups yu sec yoo la xamante ni comme si waa ji nekk si buntu bi da ko mere Binta moment yooyu noonu tiitaange jàpp na ko ci la jógee daw dem xool si buntu bi bu mu tijjee ci la fekkee livreur bi wante waa ji dafa xaw a doy waar loolu ndaxte waa ji nekk na nit bu njool am jëmb sol yëre taw bu ñuul kukk xëcc laafa bi ba kanam bi Binta nee na mënu ko gis nee na moment yooyu exactement la ko waa ji taalale benn mbuus bu njool Binta bu mu ko xoolee ci la ne peut-être lii livraison bi noonu la ko jëlee waa ji taxawaat Binta nee na bu ma yooyu noonu la tourné dem jël xaalis bi ñëwaat tàllal ko waa ji wante waa ji bizarrement mu yëngal bopp bi comme si kuy wax ni bëggul xaalis bi soxla woo ko Binta moment yooyu noonu mu jaaxle loolu waa ji ci la avancé rek dugg si appartement bi Binta nee na affaire bi da ko choqué tellement que moment yooyu noonu mënul sa wax ci la avancé pour xëcc waa ji wante waa ji bu mu tourné waatee ba seen bëti daje Binta nee na ci la gisee ni waaye petit dañoo weex tàll amul dara lu si ñuul ne moment yooyu noonu ci la arrière mu commencé bëgg yu wante waa ji continué dem toog si fauteuil salle bi Binta ne moment yooyu noonu kii tànk jàpp na ko wante mu continué topp waa ji bu mu àggee waa ji mu ngi sëgg rek mais taxaw leen Binta am na fi te waa joo xamul dugg sa appartement de deux ngeen ne gis nga ni bët yi dañoo weex tàll nga koy toog mais lu tax man abonné am fit rek ñoo fi di bu fekkoon man la daw naa bu yàgg ba abal ko appartement bi bàyyi ko foofu noonu Binta neen bu mu toppee waa ji fekkante ni mu ngi toog si biir salle bi waa ji mu ngi sëgg rek Binta ci la ko laalee waa ji sëggi mu ne ko tijjin mbuus bi Binta moment yooyu noonu affaire xaw ko jaaxal te mbuus bi normalement commande moo si war a nekk Binta mu def waa ji lu mu ko sant wante neen moment yooyu noonu comme si waa ji da ko contrôler lépp lu mu wax da koy def ndax yaram bi sax comme si moom mooy demal boppam Binta nee na bu mu tijjee mbuus bi ci la fa fekkee ay pétaaw yu bëri nee na bu mu gisee loolu rek ci la sàndee mbuus bi mu commencé di yuux affaire bi tiital ko nee na bu mu nekkoon di yuux noonu yëpp waa ji bougé wul nee na ci la waajalee ngir génn appartement bi pour daw wante moment yu ne exactement waa ji ci la simmee laafa bi Binta nee na ci la dooree gis kanam waa ji wante ci la gisee ni kii nii kanam bi du kanamu nit te nee na dafa doon reetaan bu mu xoolee gémmiñ bi ba ñi bëri loolu Binta nee na moment yooyu noonu jéem saa comprendre loolu la jubale si côté salle de bain bi mu daw dem dugg fa. mais bu fa àggee mu téye loke bi xëcc bunt bi ñëw si moom parce que serrure bi baaxul Binta mais noonu la fa taxawee lu ëpp 5 minutes déggul benn bruit comme si waa ji nekkatu fa Binta nee na moment yooyu noonu tiitoon na loolu wante bu takk fitam mu yëndu gisatul dara muus bi rek moo fa nekk Binta nee na noonu la génnee mu daw génn appartement bi nen loolu doon yuux mu daw si benn appartement xaritam mu fëgg pour mu tijji ko xarit bi loolu la ko dugalee ci biir Binta expliqué ko lépp kooku noonu ak waa famille am ñoom ñëpp ñu jaaxle ci la ñu génnee dem si appartement Binta wante bizarrement fekk ñu fa dara même mbuus pétaaw Binta bu mu romboon dara nekkatu fa dëkkandoom bu ñu vérifié génnaat ci lañ ñëwaate si Binta ñu ne saa yi est-ce que tiitoo te sa appartement dara neew fa Binta neen affaire bi gën ko jaaxal ci la fa desee ba ci këram ñëw ci la ko jëlee mu yóbbu ko kër papam pour mu fanaat fa Binta neen depuis jour boobu noonu
ba heure yi tegaatu fa tànkam nee na même bu ñu doon jël bagage sax feefeewu ko Binta nee na jour boobu noonu la fa gëj a dem wante affaire boobu noonu topp na ko de see jëlee traumatisme yu metti mënatul wét moom kese te à chaque fois day jàpp ni waa ji mun na ñëwaat neen jour yu toog affaire bu mu ko dalee mënatul woon nelaw dafa mujjee dem hôpital ñu jokk ay somnifère pour mu commencer mun nelaw normalement Binta neen histoire bii nii da ko jàpp ba heure yi xamutul sax lu mu war def te Binta neen affaire bu ko gën a bett mooy entourage am ñu bëri jàpp nañ ni affaire bu mu gisoon nit simple la peut-être benn sàcc la woon wala benn nit bu ko jéemoon tiital wante jàpp ni benn yoon affaire boobu noonu ci nelaw wala leneen Binta nee na moom xam nañ lu mu gis forcément affaire boobu noonu du nit. ok gars yi histoire Binta di la jeexee wante pour wax leen dëgg question yu dul jeex laa si jëlee mais benn question rek laa leen di laaj jàpp ngeen ni Binta lu mu gis nit la wala du nit peut-être dafa tiit wala jàpp ngeen ni vraiment benn jinne moo ko fekk si woon comme Binta nu mu ko xalaatee. bind leen sa xalaat ci commentaire yi ñu dem si deuxième histoire bi. dina gars yi xalaat la yéen kese yéen dëkk ci bi appartement à chaque fois da ngeen di yeewu dem liggéey wante boo leen ñëwaatee da ngeen di gis ni seen bagage yi di commencer di bouger comme par exemple seen chargeur débranché wu tegu feenee te xam ngeen ni à chaque fois seen chargeur da ngeen koy branché wala par exemple day ñëw fekkente ni fenêtre yi tijjeeku te da ngeen ko tëjoon wala par exemple tamit ngeen fekk ni seen lal bu jaxasoo te xam ngeen ni à chaque fois boo la yeewoo da ngeen koy lal ba mu rafet loo leen di réagir loolu nag moo dal histoire bu mën a ñëw raconter nii. gars yi abonné bu ñu raconter histoire bi mu ngi tudd Fatou du ma wax xam ngeen chaîne bi histoire chaîne bi ak Fatou yi xam ngeen kon du ñu wax ñu noppi rek moom nag muy am 26 ans Dakar la dëkk wante histoire bi Thiès la xewee ndaxte foofu lañ ko affecté Thiès waaye am ngeen gan moom nag mu ñu expliqué que liggéeyam moo tax mu jël benn studio boo la xamante ni dëkk na fa ëpp 3 mois ci benn koñ bu calme. nee na dëkkandoo mi amuñu benn problème presque xamul leen sax ndaxte ay xaaju guddi lay wàcc te foofu noonu am na benn sécurité bu doy ndaxte chaque kër am na minimum benn gardien te kër bu mu nekk forcément am na ko. kon nu mu la ko expliqué nee na liggéeyam moo tax à chaque fois guddi lay wàcc ne jour boobu noonu bu mu ñëwaatee mu simeeku def lu muy def yëpp dem si lavabo bi wante ne bu fa accès ci la remarqué benn affaire bu bizarre borosam bi côté gauche la féetee te à chaque fois moom côté droite bi la koy ranger foofu lay teg mooy affaire yu mu soxla yëpp beneen côté bi dafa def dara ndeti moom dafa jàpp da koy gêner te bizarrement jour boobu noonu dafa déplacé wu moom neen peut-être dafa fàtte woon rek jàppewu ko dara ci la génnee mu dem yoonam mu fàtte nee na lendemain bi tamit mu wàccaat même heure bu mu ñëwaatee bii ba gel douche bi moo tijjeeku te moom xam na ni du ko mus a bàyyee noonu te en plus bu mu demee si armoire am bu fekk yére yi xaw a jaxasoo te moom nee na nekk nit boo la xamante ni yére mi à chaque fois da koy leb parce que nee na loolu supporté wu ko Fatou détails yu ndaw yu ne commencé na di ko tiital jàpp na ni peut-être am na nit bu nekk si biir appartement bi wala à chaque fois bu génnee am na kuy dugg ne lendemain bu mu demee liggéey ci la si waxtaanee xaritam yi ñooñu nag ci lañ dalale xelam ñu ne yow da nga sonn rek naa gis heure yi nga fi jógee loolu kese la bul inquiété wu moom nag Fatou depuis jour boobu noonu ci la ne peut-être loolu kese la wante nen loolu yëpp terewul ni détails ndaw yi ba heure yi ñooy continuer appartement à chaque fois bu duggee day gis am na lu changé Fatou ci la décidé def benn affaire boo la xamante ni borom xel rek moo ko mën xalaat dafa jël benn scotch mu taf ko si buntu armoire bi ba boo la xamante ni nit bu ko tijjee scotch bi dina deñ Fatou bu mu defee loolu ci la jëlee bagage am yi mu dem liggéeyi. nee na xamul lan la wante jour boobu noonu dafa fàtte woon vérifier armoire am ba lendemain bi mu yeew ndekki ba pare rek affaire bi ñëwaat si xelam Fatou ne noonu la jigee mu dem vérifier armoire bi neen bu mu fa egsee mu gis scotch bi deñ porte bi dañ ko andiwaat Fatou bu mu gisee col bi deñ na tiitaange ci la ko jàppee noonu la dawee mu génn appartement bi ndax di xam na ni peut-être am na ko fa nekk directement mu dem seeti borom kër gi ci la ko expliqué lépp waaye ne ko c'est impossible à part yow nga joxe sa caabi wante man moom caabi yow kese yaa ko yor Fatou neen bu mu déggee loolu tiitaange gën na ko jàpp ndaxte loolu mooy firnde ni waaye yuy dugg ci appartement bi soit dafa am caabi wala peut-être du nit Fatou automatiquement ci la wooyu ñetti xaritam yu mu liggéeyandool si saa si ñoom dem ñu ñëw Fatou neen ci lañ duggee ci biir ñu commencé di vérifier est-ce que waa jooju noonu ba heure yi ñoo ngi fa nee na vérifié wu nañ fépp amul fu ñu xool wante kenn new fa Fatou nee na moom xaritam yi ci lay toogee foofu noonu xaritam yi ci la ko ne est-ce que yow li ngay wax ni wóor na la Fatou nee na à 100% forcément am na ku fi nekk Fatou neen moment yooyu noonu ci la kenn si xaritam yi xoole ci kaw mu ne mais lii ay faux plafond la
Fatou ne ko waaw mu ne peut-être am na espace ci biir Fatou moment yooyu noonu rek ci la ne waaw forcément waa ji foofu rek la mën a jaar ndaxte faux plafond yi nit mën na fa aw neen ci saa si moom xaritam ñu commencé di vérifier ñu jël benn bant di commencé di dóor pour xool te affaire bi dina jub noonu dañu continuer ba dugg si salle de bain yi kenn si xaritam yi bu ñu dóoree rek côté yooyu noonu tijjee ko moment yooyu noonu ñoom ñëpp xam nañ ni forcément waa ji noonu fa la aw wante question mooy waa ji est-ce que moo ngi fa wala dafa génn Fatou ne moom xaritam yëpp ku nekk armé wu mais lu mënoon gaañe lu nekk si appartement yëpp jël nañ ko ci la kenn si ñoom tegee siis yéeg pour dem xool yi ñoom ñëpp ñu nekk si suuf te seen armée yi waa ji bu mu yéegee ba wàccat ci la àndaale benn téléphone moment yooyu noonu ñoom ñëpp a jaaxle téléphone lu mu fay wër te en plus portable bu bees taaki la ci lañ ko jëlee tijji ko heureusement amul code Fatou neen ci lañ commencé di xool rek bu dugg si galerie bi ci la gisee ay photo yu bëri fekkente ni mu ngi tëgg nelaw neen am nañ des fois sax presque soluloon dara Fatou ci la commencé di jooy yu metti xaritam yi ñoom ñëpp commencé di ko consoler xaritam yëpp def nañ lépp pour mu noppi wante dara ci la ñu woowee police automatiquement police bi ñëw wante buñ fa àggee presque defuñu fa dara ndekti waa ji nekkatu fa te portable yi yàggal kenn si police bi ci la ko waxee clairement enquête bi du joxe dara bu saa sonn sa bopp bu ma lay conseillé mooy nga déménager Fatou moment yooyu noonu mënatul saa noppi mu ngi jooy rek policiers yi nag fekkente ni ñu ngi commencé di wër kër gi ba benn moment rek ci la kenn si ñoom ñëw woo Fatou moom ma xaritam yëpp ñu génn policier bi ci la ñu yóbbee ba si buntu kër gi ci compteur électrique bi buñ ko tijjee ci lañ fa fekkee caabi buntu bi caabi appartement Fatou ci biir compteur électrique bi la nekkoon policier bi buñ ko essayé ñu gis ni day tijji appartement bi moment yooyu noonu policier bi ci la ko ne ku def lii xam na la ndaxte caabi si yow rek la nekkoon Fatou ci la ko ne loolu c'est impossible ndaxte caabi si pochetam la koy dugal policier bi ci la ko ne kon mënoon nañ la dara te en plus waa ji mënoon nañ ko sax piéger wante gis na fi oto bi xamal ni du fi musu ñëwaat Fatou ne bu mu déggee loolu yëpp xalaatul leneen à part génn kër gi nee jour boobu noonu sax fanaanu fa une semaine après ci la déménager mu génn définitivement appartement bi comme policier bi ni mu ko waxee woon enquête bi joxewul dara Fatou depuis jour boobu noonu la dem dëkkee si benn kër xaritam te depuis jour boobu noonu ba heure yi xamul kan moo doon dugg ci bi appartement am. Gars ñu ngi si fin histoire Fatou bi wante question bu may laaj sama boobu mooy waa ji ko doon filmer lan la doon doyee photo mi genre ban loolu moo ma gën a tiital waa ji soit da ko doon jéem a chantage wala lan la si doon jéem a jublu lan la si jublu woon man loolu mooy sama question heure yi maa ngi dër sax parce que affaire dama tiital wante alhamdulilah Fatou nen ba heure yi nii déggatul dara moom lu mu doon gën a ragal mooy mu jéeg saay rek gis ay photos si internet bi neen loolu la gënoon ragal wante ba heure yi histoire bi war na mag 2 ans 3 ans déggu si dara en tout cas lu ma leen di wax mooy balaa ngeen nelaw xool bu baax seen nekk ndaxte lu dal Fatou mën na leen dal. dina gars yi ñu ñëw si 3e ak dernier histoire bi xalaat leen ñu bëgg nit ba mu gënal leen seen bopp durant 8 mois yéen a ngi nekk en couple ngeen di dund bëggal bu parfait jàpp ngeen ni sax moom mooy seen moitié ba benn jour mu yeewu rek mu ne la du nit wax leen ma noo leen di réagir rek lu mel noonu nag moo dal abonné bii ni tudd Thierno ok maa ngi tudd Thierno maa ngi am 25 ans durant 8 mois maa ngi dund mbëggeel ndaxte damay dajeeg benn xale bu jigéen bu tudd Aïssé moom nag maa ngi dajeeg moom si plage bi ndaxte suñu kër ak géej bi soriwul chaque guddi dama fa doon dem jour boobu noonu mu fa ñëwee ma fekk ko moom kese mu toog si tefes bi muy lire benn livre ci laa ko jegesee commencé di ko tooñ ci saa si ñu déggoo comme si dañoo yàgg xamante depuis jour boobu noonu musuñu bàyyante loolu lañ commencé di gisante ba si yàgg rek ci lañ commencé génn wante lu bizarroon mooy Aïssé xamante nañ lu ëpp 1 mois wante ba léegi nii xaw ma fu mu dëgg te en plus chaque jour rendez-vous même heure même lieu maanaam si tefes wi foofu rek la ñuy daje man nag affaire bi commencé di ma jaaxal wante posé ma benn question ndaxte moment yooyu noonu dama ko bëggoon lool gars yi ma wax wala ma continuer histoire yi dama mën a xamante nit lu ëpp 1 mois xamoo fu mu dëkk chaque jour même lieu ngeen di daje non mbëggeel li fu def la mais gars yi lii bu mu leen choqué ndaxte li may ñëw wax nii mooy gën a garaaw te Thierno neen moom Aïssé am nañ plus de 2 mois relation comme chaque jour même lieu la ñuy daje maanaam si tefes bi ay guddi ba benn jour fekkante ni moo ngi seen ne rek ci la jëndoo si fenêtre bi mu xool si bunt kër gi comme ni ma leen ko waxee woon seen kër ak géej bi sorantewul wante bu mu xoolee suuf ci la gisee benn jëm bu mu xaw a xàmmee Aïssé moo fa nekk Thierno neen moment yooyu noonu lal ma ko gënoon xaw a tiital Aïssé moo ngi ree te moo ngi yëkkati loxo pour mu ñëw Thierno moment yooyu noonu jaax na la lool
ndaxte musul wax Aïssa fu mu dëkk mais Thierno neen moment yooyu noonu loolu lépp la fàtte ndaxte lu ko gën a tiital mooy Aïssa fu mu nekkul en sécurité parce que nee na côté yooyu noonu dafa bëri ay agression nee noonu la wàccee mu tëj buntu kër gi dem si Aïssa bu mu agsee ci la ko laajee mu ne mais yow looy def fi heure yi non Thierno loolu du question bi question mooy noo xamee suñu kër loolu mooy question bi mais looy def fi heure yi loolu sama yoon neexu si loolu loo xamee suma kaale bref bu mu laajee Aïssa lu muy def foofu noonu heure yi ci la ko tontee dama la bëggoon gis Thierno ci la ko posé suñu question bi mu ne ko noo xamee suñu kër Aïssa ci la ko tontee xam naa lépp si yow mu ree jubal si géej bi commencé di dox Thierno neen moment yooyu noonu xaw na jaaxle waaye mu topp Aïssa noo mun a toppee nit koo xam ñu kon ne histoire bi sinon xam naa du mu sa jeex nee na ci la àndee Aïssa si tefes bi ñu doxantu ba ay booru 3 heures du matin après loolu Aïssa ci la ko ne maa ngi dem Thierno ci la insisté mu ne xaar mu gunge la wante Aïssa ne ko garaaw demal rek dara duma dal Thierno ne noonu la dellee seen kër wante nee na après jour boobu noonu la commencé di am xel ñaar si Aïssa ci la commencé di xalaat mu ne lu tax gel bi bëggul ma xam seen kër xalaatul lu tax gel bi di ñëw 3 heures du matin seen buntu kër de non mu ngi doon xalaat mooy lu tax Aïssa di ko nëbb seen kër ndaxte Thierno si xelam mu ngi commencé xalaat ni Aïssa est-ce que amul jëkkër wala seen kër est-ce que amul benn affaire boo la xamante ni da koy tere mu wan ko ci la commencé di bàyyi xel ci ay détails yu bëri après jour boobu noonu la commencé di ràññee lu bëree bëri. et le premier affaire bu mu njëkk remarqué mooy teewu Aïssa bi dafa xaw bizarre bien vrai que rafet na mais comme si dafa manqué deret bu mu laajee gel bi lu tax mu mel noonu ci la ko expliqué dafa am benn feebar looloo tax mënu génn si naaj bi Thierno nag mais moment yooyu noonu ci la mais kon looloo tax mën nañ gisante bëccëg parce que da nga feebar naaj bi dalay gaañ gel bi ci la ko ne waaw erreur bu mag yaa ngi ko jàppal bu mu gën la rey wante deuxième affaire nen bu mu remarqué mooy bu andee lekk Aïssa musu ko seex du ko gis sax muy jël affaire bi di ko dugal si gémminam du lekk en troisième ak dernière affaire boo leen xamante loolu waroon na ko remarqué bi yàgg à chaque fois Aïssa da koy nang mais yow foog nga ni man nit laa yow ay guddi nga dajeeg man est-ce que jàpp nga ni man nit laa nee na à chaque fois gel da ko doon cax Thierno moom tam comme benn dof da ko doon naan même bu fekkee ni jinne nga bëgg naa gars yi dama leen fende mais sérieusement sonn naa si Thierno de say kii erreur sur erreur la nekk mu def mais bref ñu continuer si dernière partie histoire bi Thierno neen comme d'habitude à chaque fois moom Aïssa ñoo ngi dajee xaaj guddi gel mi ci la ko ne tey moom seen kër laa bëgg fanaan Thierno ci la ko ne yow yaay bañ de en ci lañ fa toogee ba ay boor 2 heures du matin jàppoon na ne Aïssa day foo rek neen heure ñibbi bu mu jotee muy xaar pour gel bi dem ci la ko ne mais yow wax naa la seen kër laay fanaan Thierno neen moment yooyu mu xaw a choqué wu mu ne ñu dem ci la ko waxee mais yow ma foo ne yow sànq da ngay foo rek Aïssa ci la ko ne non foo ma de Thierno ci la ne waaw ok ñu dem moom lañ neen moment yooyu noonu xawoon na hésité daati seen kër papa loo yaayam dañuy tere mu fa indi jigéen wante moment yooyu noonu jàpp nañu war nañu tëdd te en plus yor na caabi kër gi Thierno ne noonu lañuy demee bu ñu àggee comme ni mu ko xalaatee woon rek kër gi yëpp a tëdd bu tijji buntu bi moom Aïssa ñu juba seen néeg moom franchement du ma commentaire dama sonde si Thierno nag mu ñu expliqué que ni bu ñu eggee si néeg bi directement Aïssa da ko laaj mu ne ana salle de bain bi Thierno ci la ko woonee Thierno nee na xaar na Aïssa si biir néeg bi lu ëpp 1 heure de temps wante lu ko gën a jaaxal déggul ndox di yëngatu déggu fa dara comme si dafa taxaw rek wante neen moment yooyu noonu dafa xawoon ruus pour mu ne ko yow loo fay def moom moo ngi toog xaar rek ba si yàlla rek ci la sentiré ni punt bi moo ngi tijjee Thierno neen moo ngi toog si lal bi neen Aïssa bu mu génnee moo ngi taxaw ti ree mu fixé ko neen moment yooyu noonu xawoon na tiit tuuti wante Aïssa ci la commencé di avancé mu ñëw ba si côté am rek toog ci lal bi Thierno nee na ci la tourné xool ko wante Aïssa moo ngi ree rek di ko fixé moment yooyu noonu Thierno neen ci la xaw a gêné war mu jug dem dugg ci salle de bain moom tamit nee na bu fa àggee moom kese salle de bain bi pour la première fois après ay weeri relation ci la xalaatee mu laaj boppam mu ne xalaatal ni imagine toi rek gel bi du nit booy ñaax nga Thierno neen moment yi noonu ci la commencé tiit rek ci la déggee ni Aïssa moo koy woo si biti mu naan Thierno doo gaaw ci situation yi noonu xamatul lu mu war a def Thierno mu ngi sëgg tiitaa ngi jàpp na ko rek nee na ci la ko xelam andilee comme si yàlla moo ko wax téléphone am mu génnee ko rek mu commencé teg alxuraan neen bu mu defee loolu rek Aïssa bu ko doon woo si biti noppi na nee na selal Thierno nee na moment yooyu noonu
ci la commencé di gën a hésité ne ci la jëlee portable am mu génn si biti duggaat ci biir néeg bi ne bu fa accès Aïssa ba léegi mu ngi toog si lal bi wante bii ba réewam mi comme si da ko forcé comme si dafa mer comme si nit bu mer ba pare di forcer réewam mi Thierno neen ci la avancé mu téye portable bi avancé ba egg si Aïssa toog rek moment yooyu noonu rek Aïssa ci la ko ne mu ne xanaa da nga foog ne man du ma nit xanaa da nga foog ne ci nit la rek mu commencé di ree Aïssa ci la jëlee portable am si loxom mu fay alxuraan bu doon daw Thierno neen heure yooyu noonu xamutul lu mu war a xalaat kii est-ce que nit la wala du nit wante xolam rek la toog gars yi ñu avancé ñu jeexal histoire bi kan waaye Thierno neen Aïssa bu mu dengee portable ba fay alxuraan bi ñoom ñaar ñoo ngi tëdd si lal bi ñuy waxtaan rek Aïssa ci la ko ne yaay tax may gën a sentir nit la wante mën naa la gaañ Thierno neen bu mu déggee loolu affaire bi xaw ko jaaxal kii lan la bëgg wax ni wante waxu ko dara dafa jàpp ni amul benn sens bref Thierno neen ñoom ñaar ñu ko ne di waxtaan ba si yàgg rek Aïssa ci la ko ne ba yow xam nga vampire da ngay seetaan ay film vampire Thierno ci la ko ne waaw kay mais par rapport la am ak suy waxtaan bi Aïssa ci la ko waxee di réewaale mu ne mais yow xanaa xamoo man vampire laa Thierno ci la ko xoolee mu ne bàyyi sa foo yi léegi dafa gudde de bu tudd gars yi Aïssa ci la insisté waate wax ko loolu wante Thierno neen yow bàyyi sa waxi waaye mu changé sujet ñu ko ne di waxtaan ba si yàgg rek Aïssa arrêté waat ko mu ne Thierno foo ma de man vampire laa Thierno encore une fois mu changé waat sujet ñoom ñaar ni ñu tëddee noonu di waxtaan rek ba benn moment Aïssa ci la ko ne mais yow sa néeg bi dafa manqué xet dafa manqué parfum Thierno ci la ko ne woo mais yow lan moo tax rek nga jéeg say début saa ngay changé sujet nee na moment yooyu noonu rek Aïssa ci la génne benn butéel nee na moom ba heure yi xamul fan la ko génnee rek bu commencé di ko piis mais bu mu sentiree loolu odeur bu neex la parfum bu neex Thierno ci la ko nee mais yow sa parfum bu neex na de foo ko jëlee Aïssa ci la ko waxee sama yaay moo koy defar mu ne sa yaay Thierno affaire bi xaw ko choqué ne din buñ xamante ba léegi nii c'est la première fois mu koy waxu famille am Thierno ci la commencé bi ko jéem a laaj mu ne sa yaay fu mu dëkk ay yooyu noonu wante Aïssa à chaque fois du jéem a tontu day esquiver rek kenn nu mu doon waxee noonu rek mu commencé di sentir ni mu ngi xaw a sonn muy ëbbali mu commencé di gëmmentu moment yooyu noonu ne affaire bi jaaxal ko loolu ndaxte moom nelaw gaayoo ko noonu wante neen nu mu doon waxee comprendre sax ndek nelawaale na rek neen ci la commencé dégg portable bi sonné loolu moo ko yee mais bu mu jugee mu xool fenêtre bi fekkente ni cend bi moo ngi taxaw mais bu mu gisee loolu ci la dawee xool portable am mu gis ni 11h moo jot te yaayam moo nekkoon di ko woo bi mu jëlee yaay yi ci la ko ne mais yow xanaa wàccoo pour ndékki Thierno moment yooyu noonu xaw na jaaxle loolu ndaxte si guddi si presque xaw na fàttali wante leer na ko ni Aïssa fa la nekkoon mais heure yi anamu xool na salle de bain bi vérifier lépp wante gisul kenn Thierno ci la commencé di xalaat si xelam mu ne est-ce que nelawuma gal bi dem yoonam nee na noonu la demee si salle de bain bi da commencé di sangu rek bu mu commencé di bomb ak njàmbee rek mu sentir ni si dookam bi affaire bi moo ngi saf comme si dafa gaañu wante neen bàyyi ko xel ndaxte foofu noonu mënu ko gis mais bu mu paree sangu rek mu jubal si seetu bi bu mu xoolee ci la gis ni ñaari bën-bën yi nekk si doogo bi comme si am na luñ ko fa jëm Thierno neen moment yooyu noonu comprendre si dara wante jàpp na ni peut-être dafa gaañu rek loolu la génne si néeg bi mu wàcc suuf dem dégg nee na journée bi yëpp loolu doon xalaat Aïssa fu mu jaar est-ce que dafa ñibbi kenn lu ko gënoon métti mënu ko woon laaj kenn si kër gi ndaxte dinañ xam ni dafa andi woon foofu noonu jigéen wante Thierno benn question rek la laaj papam mu ne yow bi nga yeewoo est-ce que da nga fekk ni buntu kër dafa tëj papa ji ci la ko nee forcément xanaa démb bi nga ñëwee tëjoo ko woon Thierno ci la répété waat question bi mu ne ngir yàlla papa tontu ma de papa ji ci la ko nee bu ma yeewoo fajar di dem julli buntu bi dafa croché woon sama caabi laa ko tijjee Thierno neen bu mu déggee loolu ci la dawee dem yéeg si néegam bu fa egsee mu xool te caabi moo ngi fa ci la ko gisee mu tegu si bopp lal bi moment yooyu noonu tiitaange ci la ko jàppee bu fekkee ne Aïssa daa génn kër gi fan la mën a jaar ndaxte kër gi dafa tëju woon Thierno neen moment yooyu noonu tiitaange jàpp na ko te affaire bi jaaxaloon na ko loolu nee na lu mu doon xaar mooy jour rendez-vous bi comme ça guddi rek moom Aïssa dinañ daje nee na jour boobu noonu bu mu guddee mu yàkkamti dem toog si tefes wante toog na fa ëpp 3 heures de temps gisul sax Aïssa Thierno neen depuis jour boobu noonu ba heure yu may wax yéen nii tegaatum bët Aïssa xamul fu mu jaar neen après histoire boobu noonu toog na 1 mois chaque jour dafa doon dem si tefes bi wante gisatul Aïssa depuis jour boobu noonu la commencé di laaj boppam mu ne Aïssa est-ce que nit la woon wala da ko abandonné rek. te en plus Thierno neen ñaari bën-bën yu am si doog bi jaaxal na ko loolu
est-ce que du Aïssa moo ko mat neen loolu yëpp mu ngi jaxasoo si bopp bi gars histoire Thierno bi nii la jeexee wante franchement xaw ma la laa si war a xalaat ndaxte Aïssa mun na nekk nit comme que mun na bañ a nekk nit ndaxte am na indice yu bëri yu naan peut-être kii nii du nit am na tamit yu naan peut-être kii da ko daw rek man franchement xaw ma la laa si war a xalaat sama xel da see jaxasoo ko yéen xool leen seen xalaat ci commentaire yi. mais tamit gaañ yu nekk si dokk bi lan moo ko mën a def te en plus Aïssa nan la mën a génne si kër gi te caabi bi moo woon si moom loolu yëpp mën na tax ni ñu ne peut-être du nit wante tamit Thierno am na lu mu wax si histoire am lu am solo nee na Aïssa est-ce que amul jëkkër wala seen famille est-ce que amul loo xamante ni mooy tax Aïssa organiser plan boobu noonu ngir Thierno bàyyi ko xaw ma si dara wante comme ni ma leen ko waxee bind leen seen xalaat ci commentaire yi. gars yi ñoo ngi si fee vidéo bi j'espère que vraiment ñetti histoire yu ma leen andil tey neexoon na leen bu leen fàtte aimer vidéo bi 5000 m rek laa si bëgg comme chaque jour te en plus ngeen partager ko si benn xarit au moins pour découvrir histoire yi mu bañ a def erreur Thierno yi mais bon léegi nag foog naa ni semaine bii nii dinaa posté waan beneen vidéo forcément léegi moom foog naa ni dinaa gën a régulier xam naa ne di ngeen wax si commentaire yi mais bon mën ngeen ñëw TikTok Instagram TikTok la ñu egg 1 million yi Instagram peut-être balaa fin d'année bi ñu egg 100 000 abonnés foofu noonu damay posté histoire yi gàtt yi neex bu leen fàtte amee ñu egg 5 000 pour ma teel a posté waat ngeen abonné wu ngeen partagé da jàmm yàgg si yéen